bàyyi woon na ci kaset olof waaw na man waaw ak yéen waaw xaljana la ñuy dem mu ne fan yëpp maa ngi xalaat waaw xanaa lan moo may wéralal waaw kana man ak yéen xaljana la ñuy dem ba yàgg mu hindi saaru baqara wax waaw ba mu wax yu'minuuna bil ghaybi wa yuqiimuuna salaata wa mimmaa razaqnaahum yunfiquun walladiina yu'minuuna bimaa unzila ilayka wa maa unzila min qablika wa bil aaxirati hum yuuqinuun loolu boo koy bàyyi di firi waaw bàyyi nee na ay fan la ko dikki ay fan la ca xalaat man loolu du ma dal mukk ci alquran man fi may toog di wax ak yéen su ma neexee li may wax fii la may fekk le bàyyi ay fan la wax toog naa ay fan di xalaat nu may def maa ngi yéen ba xam fu ngeen dikki ma loolu du ma dal cat moo tax ma wax bàyyi ma ne ko maa la gën a xam alquran waaye nangu naa yaa ma gën a xam yonent bi wax naa ci sama laay fekk rek su ma neexee bàyyi wax ma ñu teg ma jël sama wax teg soo dégloo waxi bàyyi déglu sama wax doo toppi waxi bàyyi allahu akbar asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu mbokk yi maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen ziyaara te di leen ndokkeel di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci ku nekk di ñaanal adduna bi jàmm di ñaanal képp ko xamante ne rek yaa ngi ci réew mi di ziyaare suñu xalifa Cheikh Ahmadul Mahi Ibrahim dama déglu woon benn vidéo ma dugg ci live bi gis ko waaye ji muy Omar Diop mu wax joo xamante ne yaakaar naa waxi kuy woote la te képp kuy woote nag il faut nga xam ni ngay woote naka nga koy wootee xam nga ñu bëri li leen te mun nañ def mun nañ def daawa ilallahi waaye woote jëm ci yàlla waaye nag xikma ak mawisa xasana daf leen di jafe xikma ak mawisa ak xasan ba xasana bu rafet daf leen di jafe moom bi muy wax ci waxam di xam nga léegoo léeg gars yi ñooy doxalee noonu wane ne da ngay def benn affaire ndax nga siw parce que ci li muy yëngatu dama yaakaar demoon na ba ñu ñuy fàtte ko kenn tuddatu ko mu wax ju erreur ma seetaanaat beneen vidéo mu ne dafay leeral te ci leeral gi foofu li ma gis muy jaay ne kon mooy li mu wax yëpp ci bëgg bàyyi mooy xaalis joxe naa 1 million joxe naa 2 millions fam ko daan def jébaane ko ca kaw ndeysaan kon nga dama yaakaar ne ndax léegi kon pays bi ndax xaalis kon ñi amul xaalis naka la ñuy def fekkente ne kii xaalis sa tax a di wax ne def naa li ci pays ba ñi nga xamante ne seen mam mataar yi jëppi maam El Hadj Abdoulaye Niass rombal maam El Hadj Abdoulaye Niass ñu ànd ak Baye ba fayda bi tàkkee ñu ànd ak moom ba tey jii ñooñu kon te amuñ xaalis ñoom kon xanaa duñ leen considérer ay taalibe man maa ngi am gàcce fayda Baye bii Baye ñëpp ñi mu yoroon moom mooy ki nga xam ne moo leen yoroon ci lépp nag xaarul kenn ci leen kon ñu ngi wax jërëjëfee Mawlana Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu ak mboolem njabootam ak mboolem xolofaa yi di wax ne gis nga yu mel nii wala genre ñu mel nii dafa bëri te nag ñi koy def yëpp nag dafa mel ni xaalis a tax ñu koy def man beew boobu di leen di dal am na ku ko fi defoon man mii yu amee am na benn wax ja bu ko sëriñ Mahi waxee ci jumaa ja keroog ci àjjuma ci benn groupe wax naa ci waaye man li tax groupe boobu ñu gën ma see génne kooku bokk na si parce que nit ñi nañ am dara rek xam nañ ne loolu moom man fu ma ko fekkee danaa ci wax seeni alal man xooluma ko ki may xool mooy Mawlana Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu bi nga xam ne xamuñ kenn ku dul moom du ci baay du ci yaay di benn maam boo xamante ne jokko ne kenn ci ku dul moom kon kooku te bañ ci jokkee ba léegi gisoo benn wàññeeku du dolleeku
kon nañ bàyyiwaat xel ci ñu mel nii di doxale yu mel nii waxoon naa ko ci benn audio ne nii jamono El Hadj Abdoulaye ñu ko fi ñi daan woote yi rëy yooyu da daan jëflante ak ñoom ñi ci topp yëpp kazalika waaye dem nañ ba nga xam ne léegi ni parti politique yi mel mouvement politique yi mel ko du gën a léegi ci yëf yi ku ci nekk am nga ñu lay jàppal tànk ndax lan yaa ngi am xaalis booy joxe xaalis bi pour lan la almaalu wal banuuna zinatul xayaatu dunya te yàlla wax na si innama amwaalukum wa awlaadukum fitnatun seen alal ji seen doom yëpp fitna la kon fitna gaa ngi nii li yëg fitna la alal ji fitna la moo tax mu ngi yee fitna te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ñu waxoon ne al fitnatu naimatun laana allah man ay gazaha yàlla rëbb na ki nga xam ne mu ngi koy yee ma ne am leen yar ngeen am teggiin seen xaalis yi du dara wax lu dul dëgg rek ngeen ko amee nax ñi ngeen ko amee ne ba pare da ngeen ko soppande ko ci bàyyi jàpp ne loolu lañ leen di jàppee ngeen di taalibi su fekkente ne nag xaalis ndax doon taalibi de wala moo tax liggéeyal pay bi ci ana ñi doon buub suuf ba ñi tabax jumaa ci ana ñu doon dajale suuf si am na ñoo xam ne amuñu xaalis de ana ñi nga xam ne bu dara xewee ñoom ñooy dem tànt ana ki nga xamante ni bu Medina tilimi moom moo koy bale ñooñu amuñ xaalis de dañ bàyyiwaat xel ci yëf yi moom yëf yi doy na waar waaye nag man amila saalihan fa li nafsihi wa man assaa fa alayha waaw képp koo xam ne jëf na lu baax rek boppam safaan gi tim boppam kon yàlla na yàlla boole ñu si ñi nga xamante ne ñooy jëf lu baax ku jug rek golo gu jug rek waxee nu la neexee suñu waxee nga taxaw naan da ngay jéggalu lu ma leen ooyee seen ay golo te bu ma waxee golo sax dinaa tooñ golo parce que golo sax du def lu mel noonu golo du def lu mel noonu sax kon ñu ngi leen di bàyyiloo xel kenn du ko ci ne rek da nga jug rek wax loo xamante ne rek bëgguñu bu la ñi fàtte nga bëgguñu fàttali la rek fekk fàttali buñ lay fàttali ko musiba la ci yow alxuraan bi naan fa zakkir fa inna zikra tanfa'u mu'minin du bii nii da nga fàttali ndaxte fàttali dafay jëriñ ki gëm yow nag yaa ngi fàttali nit ñi sa bopp di fàtt nit ñi wax waxu dof yow ak ñi nga xamante ne ñoo toog ci télé yi di wax ay waxu dof ñu leen di ree yéen a yem képp parce que bu fekkee da nga toog ci sa wax ne yaa gën a dégg bàyyi alxuraan te aay bi ngay wax mokkaluloo ko sax mokkaluloo ko ki nga jàkkaarloog di lay caméra mu ngi lay sax xaw a gàggarti mu ngay def runge mooy nga jël aay ji boole ko beneen kon dañ bàyyi xel ci wax ci buñ dégloo da nga dégg ci aay bi mu koy runge ak yeneen waaye daal li muy wax rek maa ngi sant yàlla bu baax a baax tey ñaan yàlla ak ñu mel ni man yàlla na buñ bokk ci ñu mel nii nga xamante seen jëf ji jëfu naafeq yi la yàlla foo xool ne ida jaaka al munafiquuna qaalu nashhadu innaka la rasulullah naafeq bu ñëwee dañuy wax yonent sallallahu alayhi wasallam heure bu ñëwee ci kanam yonent bi na ko yow yaa yonentu yàlla waaye nag wallaahu ya'lamu innal munaafiqiina la kaadibuun yàlla xam na ne ñii dañuy fen naafeq yi dañuy fen yal na yàlla mosul ci fen googu maa ngi jégaluwaat ñëpp nag képp koo xam ne dégg nga wax ji rek nañ ci bàyyi xel diw am na xaalis rek ñu couvrir ko nañ ko moytandiku ku ko mën a couvrir loo ko ci dëgg ak ku mën a doon nag couvrir loo ko ci dëgg parce que lu xaraam yi dafa leer nañ lu dagan dafa leer nañ wax ju rafet ku ko dégg xam nga ko wax ju bon ku ko dégg xam nga ko kon nit bu waxee wax ju ñaaw nit jug ne da nga koy couvrir ak koo mën a doon tim couvrir bu du dëgg léegoo nga dégg nit def dara ñu ne gis diw nangam ne waxu ci dara diw lum ciy wax waaye wax ne de kenn tontuwu ko luñ ciy tontu waxu dof bu koy tontu
dof dëgg mooy koo xamante xamuloo li ngay wax xamuloo noo doxalee kooku rek mooy dof xamuloo li nga war a waxee xamuloo li nga war a doxee te xalku dafay nekk lii benn misaal la ci xalku wax joo xamante ne daf lay dugal ci musiba yàlla ñu ci yàlla musal maa ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp dokke ñi man la seen mbokk Muxtaar Sylla Ali Alaam asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh